yokku la ñan ñoo koy yokku mooy ñi nga xam te ni ñoom lañ tuddee Dahira Gazoil su ne Dahira Gazoil nag mën na ne ci kër Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ciy doog a am soo doon wër kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp mën na ne lu tudd Dahira Gazoil mi ngi doog a am fii ci NdarFall loolu nag lan moo ko waral mooy gis nañ ne maanaam saa su nekk NdarFall am solo noo xam ne noonu la ñuy yóbboo ndogu loolu nag li ko waral mooy doole yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ndax tàmbali ba xawoon naa métti ci kilifa yi ci buñ daan yóbbu ndogu yi waaye ginnaaw ba nga xamante ne ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi booloo nan dajale seen doole boole seen xel boole seen xalaat ci leen am xalaat ne nan taxawal daayira boo xam ne Dahira Gazoil la daayira boobu nag yaa doole kenn ku nekk am participation boo xam ne dañ ko ci def chaque 15 jours yu nekk wala chaque fin du mois loolu ñu di ko dajale mu nekk doole joo xam ne dañ koy def ngir yóbbu ndogu Serigne Touba yi mbooloo moom nag nga xam ne ci njiital Serigne Fallou Diop jëwriñ ñoom ñoo taal ñoom it seen cin fii ngir yokk lan liggéey bi nga xamante ne bi Serigne bi aajo woon na ngir ñu yokk ko kon ñu ñaanal ñooñu nga xamante ne bi ñooy tout tànk kër gi suñu borom yokk leen wéral leen ci barke Cheikh Ibrahima Fall yàggal fi suñu jëwriñ Serigne Fallou Diop ñu yàgg ci ginnaawam yàgg ànd moom liggéey bi ba liñ bëgg ci ndam ñu ànd ko ak Serigne bi ci barke Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji rek di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex ak taysir barke Cheikhul Khadim waa ni leen ko wax woon léegi rek ci waañ wi nga xamante ne bii fi leen teew te wax ñaari solo yi nga xam ne am na ci biir waañ wi muy sunu waajur Serigne Bada Diop di jëwriñ waaye tamit li nga xamante ni mooy Dahira Gazoil bi di xidmatu Mame Cheikh Ibrahima Fall yàlla dogal ñu waxoon leen léegi ne leen jëwriñ ji mooy Serigne Fallou Diop ak ñaan yi nga xam ne ñaan nañ ko ci mbooloo mi yàlla dafa dogal nag jëwriñ jaa ngi nii di Serigne Fallou Diop xam naa day am laaj yu ñu koy laaj rek mu fas yéene cay tontu ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg lan mooy solo liggéey bi Serigne Fallou Diop ginnaaw ba nga nuyoo ba pare dañ la doon laaj maanaam li nga xam ne mooy daayira xidmatu Mame Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne bi yaa nekk ci bopp bi ànd ko mbooloo mi maanaam lan mooy cosaan li fan la tàmbalee ak lan mooy liggéey bi dëgg-dëgg. waaw sëñ Daam noo ngi siyaar bu baax di siyaar ñëpp ñuy seetaan kii bi di NdarFall TV di siyaar ñëpp rek waaw sëñ Daam xidmatu Mame Cheikh Ibrahima Fall tur bi mi ngi jóge woon ci S.Modou Abdoulahi Fall Ndar moom moo sosoon daayira bi tudde ko xidmatu Mame Cheikh Ibrahima Fall bi xidmatul muxtaar sax la def xidmatul muxtaar bu S.Modou Abdoulahi Fall Ndar ñu ngi ko sosoon fële ci njaarim waa Touba daan dem daan fa siyaare ji waaye liggéey bi di dox ba teew fii ci Touba ginnaaw loolu nag mag ñi daan liggéey di yóbbu ca jumaa ja di cotiser ci ay gasoil di yóbbu ndog yooyu ndax kon xam ne ndog yi suñ ko toggee ba pare tamit faw ñu am ay oto yoo xam ne dañ koy yóbbu ci lañ sosee benn daayira boo xam ne nag dañ koy tuddee daayira gasoil waaye nag day bootu ci daayira mag bi tudd xidmatu Mame Cheikh Ibrahima Fall comme ni ko sëriñ bi tudde woon ngir ñu taas ci barke kàddu yu sëriñ bi daara boobu tamit mi ngi ko taxawaloon ci teewaayu sëriñ bi jamono yi dem kër sëriñ Sidi Muxtaar 2015 lañ ko taxawaloon doon ci liggéey boobaak léegi ba sëriñ bi làqu ñu konne ànd ci ak sëriñ Cheikh Fall liggéey bi di gën a tawféexee at mu jot dañ ciy financé luy toll ak ay 1 million nangam ay 1 million 100 1 million 200 loolu li ko waral mooy mbooloo mu mobilisé wu àndandoo di liggéey ba tey ji nag sëriñ bi yokkalaat ñu ci ne waa daayira bi dañuy am beneen maanaam boo xam ne dañ koy togg doof ko ci yokk bi ndax ku ne xam ne ne ab Baay Faal moom dafa war a yokk léegi daal loolu mooy taxawaayu daayira bi ñooy jël orkaar yi nga xam ne ñooy yóbbu nit ñi di yóbbu ndog yi saa suñ ko toggee ba mu ñor ñoom ñooy jël oto fay ko teg ci ndog yi yóbbu ko kër Serigne Cheikh Jëmb signé ñu yóbbu ko Serigne Touba kon ñu taxaw foofu ba Serigne Daam indi beneen laaj. waaw jërëjëf Serigne Fallou daa mel ni loolu leer na waaye dafa mel ni liggéey bi xam naa du ñàkk ne saa su nekk liggéey yu mel ni su amee am na du ñàkk waxtaan yoo xam ne wala am nañu waxtaan yoo xamante ne bii maanaam ci ginnaaw seen i kaddu wala ginnaaw seen i déggoo ci ay liggéey bi di sosoo ñu bëggoon laa laaj dëgg fan la tàmbalee. maanaam kaddu yi boobu fi muy sosoo mooy fi nga xam ne moom la waa daayira bi tënku ak ci ndigalu sëriñ bi ndax ab murid moom lépp lu muy def ci ndigal la koy teg. ginnaaw loo xam ne si moom waa daayira bi ñoo koy waxtaane mën na si na ko waxtaane waaye su loo fekkente ne loo xam ne sëriñ bi ko joxee ndigal moom jëfee rek waaye nag sëriñ li nga xam ne moom fi la waa daayira bi tënk moom mooy ci ndigalu sëriñ bi bokk na ci couleur déguisement yi nga xam ne buloon noir suñu mu laay Fall Ndar moo ñu ko joxoon ci njaareem ne fu waaye mën a sosé daayira ci adduna bi baax na waaye da nekk buloon noir sëriñ bi mu ñëwee da koo jëmmal xamal ñu ne bu ñuy tànn couleur kat comme kër gi léegi dafa yaatu suñu laay dañoo bari léegi dañuy tënku ci couleur bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe woon muy bleu ak noir kon nag ñu ngi koy sàkku ci képp koo xam ne da ngay ñëw sëriñ bi waxoon na ne ku solut tubay yi murit
muy caaya comme nii bu mu topp ci ndogo yi ndax daan wax sax naan ku sol jënd tubéy mu ñëw ne la nga abbu tubéy jàmbur di ko wax xare geen waxoon na ne it ne ku sol xare geen bu mu dugg ci kër gi mbaa su duggee ci kër gi it na xam ne moom amel na ma àq joo xam ne ñoom danaa ko lay moom ëllëg kon nag nañ moytu loolu ndax moom kan mas naa wax ne Cheikh Rafal bi muy jaayanteeg Sëñ Tuubaa maanaam suuf sam sukkoon dem yóbbu ko këram moo di barkeem kon nag daal ci teg daal ne kër gi fi muy jaar noonu di jàll ku fi ñëw ñaan fa sa soxla mu saafarawu beneen bi ci topp nee na bidel ku ko tëj di ko duy ku ne xam na ne dara du ci dem mooy mbaxana yi nga xam nañ koy sol ku dëppoo mbaxana pour yërmande sëriñ bi wàcc ci yow du yomb kon nag ñi ngi soññ suñu morom mooy Baye Fall yi di soññ ñëpp ñu góorgóorlu ci di sol digisement bi nga xam ne suñu Abdoulahi Fall Ndar moo ko moom suñu job bi moomu ko suñu laat moomu ko suñu jili kenn moomu ko suñu Abdoulahi Fall Ndar moo ko moom kon képp koo xam ne da ngaa ñëw jëm ci liggéey bi nga xam ne waa Touba ñoo ko sos nekk ci moom dañ lay ñaan nga sol bleu noir loolu mooy ndigal li ñu amaat beneen laaj boo xam ne dañ koy laajaat rek mooy liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy def ndax day tekki ne ku nekk ci biir dëkk bi rek moom moo ci war a bokk wala képp koo xamante ne nga bokk ci kër gi te nekk feneen it man nga cee bokk boo ci dee bokkit nan nga ciy bokkee nan ngay tàbbee ci liggéey bi maanaam. waaw Sëñ Daam waxaat nga lu am solo sax loo xam ne sax daanaka point la boo xam ne moom moo ëppoon naa fàtte ndax bi nga xamee ne sëriñ bi dafay ñëw di liggéeylu dafa defoon ay section di def section Daaru Manaan Saam ngir liggéey bi gën a yaatu ngir bañ ñii dem tey bu ëllëgee ñii dem di xaar moom xamoon na ne loolu day féewale am mbooloo tey ji rek suñu waxoon ku dëkk Saam wala ku dëkk Njaareem boo ñëwee yow ku dëkk Njaareem ngay wëri bu ne ku dëkk Saam boo ñëwee ku dëkk Saam ngay wëri waaye nag ci biir loolu ci lañ xamee ne liggéeyu mag ñi duñ ko dindi waaye dañuy jël leneen luñ ci mën a yokk ko ci ndax jamono dafay dox kon liggéey bi ñu nekk bitim réew ak ñu nekk Dakar ak ñu nekk Njaareem ak ñu nekk Touba ak ñëpp képp koo xam ne daal ñoo bokk sëriñ bi yaa ngi ci biir kun bokkal suñu Abdoulahi Fall Ndar rek moo xam soppee nga moo xam loo mën di doon yaa ngi ci biir liggéey bi amul waa Njaareem amul waa Touba amul taalibe sëñ Jili Kene amul taalibe sëñ Laat amul taalibe sëñ Sabine liggéeykat yi sëriñ Abdoulahi Fall Ndar yi xitma lañ wax xitmatul muxtaar xitma nag mooy liggéey muxtaar mooy lu ñu tànn kon nag ñoo ngi ñaan ñun ñëpp ñu fës ci yéene tàbbi ndax liggéey bu am solo la waaw kon nag du waa Touba rek déedéet Njaareem ak fu waay bokk rek wala ngay soppeeb sëriñ bi rek ñoo ngi la ci woo waaw. jërëjëf Serigne Fallou daa mel ni leeral yooyu am na solo bu baax a baax xam naa fi ñuy tëjee rek mooy xam naa ne mbooloo mi ñàkku ne bañ ko tàmbalee ba léegi maanaam am na ñu ci bokkoon ñoo xam ne mën naa am yàlla dogal na dañoo jiitu léegi ñu bëggoon a xam maanaam ñooñu maanaam lan moo ci nekkoon seen taxawaay ak maanaam yan kàddu ngay jot li ci ñoom ak nan lan taxawoon ci liggéey bi. waaw loolu tamit Sëñ Daam lu am solo la ndax adduna ji nu ne moom kenn képp ku ci nekk war ngaa bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo jiitu ji te xam ne lu adduna yàgg dañ leen di fekk ji kon ginnaaw bu ñu ñaanalee Sëñ Abdoulahi Fall Ndar dañuy jëlaat ñëpp dugal ko ci biir ñaan Sëñ Abdoulahi Fall Ndar googu waaye nag dinañ ci tudd jenn jëwriñ joo xam ne muy Baye Diwane Sall di doomi Baye Barak mënuñu koo ñàkk a tudd ndax tax mënuñu koo ñàkk a tudd mooy xalaat bii nga xam ne ñun moom la ñuy liggéeyee moom moo ko xalaat tàmbali ko lu baax nag mag ñi dañoo wax ne soo ko tàmbalee fii ba bufti bi di wal lu ci waay jëf ci lu baax mu fekk la fa kon nag ñoo ngi ko ciy ñaanal di ci ñaanal ñi jiitu ñëpp nag bàyyiwul kenn mboolem julli rek mboolem talibe ñu ngi lay ñaanal waaye nag jëf yi tamit lu am solo la lu jëf lu baax ndax gisoo ko noonu ndax fi ne loolu li ma wax léegi moo ci am moom lépp lu waay jëf ci lu baax rek moom dina ci am wàll ku ci teg 12000 ci daayira bi moom dina ci am 5% ni ngeen ko waxee yéen tubaab yi waaw kon jëf lu baax na trop te it fii nu ne ci àdduna saxuñu fi waaw saxuñu fi di te ni ko suñu Abdoulahi Fall Ndar waxee rek nee na fu dara du doy lu fa yóbbu doyut te fan jëm dara du fa doy kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax waaw ñu ngi tuub bu baax nag Sëñ Daam waaw di gërëm Sëñ Fallou Mbaye NdarFall TV di ko ñaanal bu baax mu am tawfiix ak taysir di liggéey bu baax doole Mame Cheikh Ibrahima ndax am na ci gaa yoo xam ne ñun ñëpp sax soldat de Sëriñ Ba da ca am gaa yoo xam ne seen jëm rek soññee la comme lay Sëñ Daam seen ak ay Sëñ Fallou Mbaye ak gaa yi ay Sëñ Abdoulahi Thiaw gaa yi ñoom seen jëm rek soññee la kon nag ñoo leen ñaanal ci doole Cheikh Ibrahima Fall suñu borom defal leen tawfiix ak taysir kattanu yàlla baax a baax suñu Cheikh Fall jërëjëf Serigne Fallou kaddu yi am na solo bu baax a baax kon kooku mooy ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Diop nekk jëwriñu xidmatu Mame Cheikh Ibrahima Fall di daayira bi nga xamante ni bi mooy daayira Gazoil comme ni ñu ko tuddee rek waaye daa bootuwaat ci daayira bi nga xam ne moo nekkoon daayira bu mag bi sëñ bi joxaat ñu tur woowu ñuy dollee sant Serigne bu baax a baax di ko ñaanal ni ko Serigne Fallou waxee rek wax dëgg yàlla benn léegi matale na waaye di ñaanal tamit jëwriñ yi nga xamante ni bi ci liggéey bi maanaam ñi ko sosoon ci lañ bokk
wax na ci léegi Serigne Diwane Sall ñu tudd Serigne Modou Lo ak gars yi nga xamante ne bi Serigne Modou Abdoulaye Sylla mi nga xamante ne bi wax dëgg yàlla mooy poste ku nekk xam na ko ci liggéey bi Serigne Laat Thiaw mi waaye di ñaanal baax Serigne Fallou nag comme ni ñu ko waxoon rek bi ñu fi njëkkee dugg ndax day jëwriñ joo xamante ne bi ju mat jëwriñ la ndax jëwriñ mooy lan mooy koo xamante ne laa jiital waaye nag ci nan ngay jiitoo mooy saa su nekk nan la gis ca kanam waaw ndax wax dëgg yàlla am kenn ku nekk xam ne pëstéem bu baax a baax ci liggéey bi ci nan maanaam dooleem kattanam maanaam xam-xamam lépp loo xamante ne bi liggéey bi laaj na ko rek daf koy joxe lu mu joxe rek day nekk ca kanam ni ngi topp ci ginnaaw waaye du lenn loo xam daf koy joxe nekk ca ginnaaw kon dañ koy ñaanal mu yàgg ci suñu kanam lool ci barke Cheikh Ibrahima Fall ba li ko mbooloo mi taamoo woon mu mën a matale loolu ba def lu kaw jot barke Cheikh Ibrahima Fall ndax liggéey bi day loo xamante ne bi tànn gi du assemblée générale lañuy def déedéet dañuy xool nit rek teg ko ca kanam waaye nag bu ñu ko tegee ci kanam léegi wax dëgg yàlla am ak yokkute lañ ciy gis ci ak yaatu ak ci lépp ndax wax dëgg yàlla moom lépp dongo yi la amul lenn loo xamante ni am na ko rek te du ko bokk ak dongo yi kon dañ koy ñaanal di ñaanal jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi ak ñëpp suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir ci barke Cheikh Ibrahima Fall ba liggéey bii nii ñu dégg ko fu sore xam naa kon Serigne Fallou dañuy def noonu rek daal di continuer ci waat yeneen waañ yi nga xamante ni bi ci leen war a jàll ndax des na waañu Serigne Djili Kine Fall des na kër Serigne Laat Fall waaye war noo dem tamit kër Soxna Marème Mbacke mi nga xam ne mooy bintu Serigne Abdoulahi Mbacke tey koo xamante ni mooy liggéeyam maanaam fës na ci kër Serigne Abdoulaye surtout ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu koor gi kon yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel NdarFall TV dañuy dem rek ci yeneen waañ yi nga xamante ni bi ci la nekk ngir mën leen a fësal li nga xamante ni mooy liggéey ba nga xam ne ñoo ngi ko fay liggéey di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel di leen wax ne nañ leen dem ci kanam incha allah luñ gën di dem rek ngeen gën di découvrir que ne liggéeyu sëriñ bi nekkul loo xamante ne bi maanaam lu ndaw la maanaam lu rëy la kon dañuy ñaanal sëriñ bi rek ci yéeneem suñu borom yokk ko barke Cheikh Ibrahima Fall kon ñu dem Dahira Gazoil bi jëf nañ ak sëñ Bada yéen a àndandoo rek Baye Bada la rek Dahira Gazoil bi yaa ko yilif Fallou sax yaa ko yilif mani Fallou yaa ko yilif Baye Bada ko moom baax na jërëjëf lii yaa ko moom lii bool Baye Bada waaye li sa jëf la Baye Bada jërëjëf Baye Bada jërëjëf
Baye Bara jërëjëf Baye Bara jërëjëf ak leen suuf Baye Bara jërëjëf Baye Bara jërëjëf yaa des gor yaay jàmbar yaay julit yaa bëgg sëñ Abdoulahi man maa la bëgg Baye Bara jërëjëf mani waa kër Baye Bara agsi nañ waaw Baye Bara agsi na ak mbooloo mi mu àndal lépp rafet na nga ci biir yow sa ci nga ci biir bii ci li bu ma yokkuloo woon nag ñaari bool yi bii day gas la ko ñaari bool mu ngi noonu waaw ñaari yi la moom ñaari yi la lépp leer na fa loo bëgg mu leer lépp Baye Bara ko yilif jërëjëf waxal loo bëgg wax ma jotal la léegi dama bëggoon waaw Baye Bara nee na daa bëggoon nga sottal ma mbooloo mépp ñu may ñu tuuti ñu àggale kàddu yi ñu yëkkati nañ ñu may tuuti Baye Bara bismillah waaw bismillah dama bëggoon nga santal ma mbooloo mi Baye Bara nee na day sant mbooloo mi bu ma jaaree ci tur yi nag nee na bu jaaree ci tur yi nag ku ma limul day defe ne dara te fekk dama koo fàtte nee na bu limul kum limul day jàpp nda koo fàtte bu ma limee tur yi bu limee tur yi ku mu limut mën naa mer ngir fàtte ko mën naa mer ngir fàtte ko su ma tànnee mag ñi waaye neen su tànnee mag ñi dañuy yóbbaale gone yi mag ñi dinañ yóbbaale gone yi